bindu bu waxtaan ñu daal di koy nara waxtaanee tey mooy lu jëm ci wàllu boot sa doom wala mbootu comme niñ koy waxee gis nañ jamono ji fi mu ne yaakaar naa jamono la joo xam ne la woon démb woon nekku na wala boog lu bari daal dina ciy dañ gis nañ ne nit ñi fi mu ne façon yi ñuy bootee yeneen façon moom mooy ñëw façon yañ daan bootee nekkutu fa façon mbootu yi yañ daan utiliser defatuñ ko lan mooy njëriñu boot maanaam jigéen boot doomam ci ginnaaw. waaw bi ci jiitu. nit ki tey bu bootee doomam dina mën a fóot dana mën a bale dana mën a liggéey yëpp te du ko yàqal dara. dana ko noppal itam ba du ko téye ci loxoom di yëg poids bi. wala mu koy sonal. ba ci topp affection bi muy def diggante yaay ak doom dana tax sa doom bu màggee am sa yërmande dana tax sa doom bu màggee déggal la dana tax sa doom bu màggee am sa kersa. boot sa doom dana tax ay yaxam dajaloo ndax bi nga koy maanaam yeew bi ngay yeew dana tax ay yaxam dajaloo colonne vertébrale bi ak yaxam yëpp maanaam di travailler ndax boo ko bootee di liggéey da ngay travailler ay muscle ba pare fi ne xale yu bari dañuy gis dañu am feebaru biir bu ñu nekkee xale ba dañu leen jox siro ñu koy naan bu ñu dee boot seen doom feebar boobu day deñ dana tëj tam jigéen suufam maanaam dana tëj suufam dana boot bu ko nit ki day def dana tax maanaam feebaru gàll maanaam xale boo xam day gàll maanaam du ko dal. waaw parce que am na xale yoo xam ne bon dañ naan dañuy gàll rek en fait. voilà fi ne bu fekkee nit ki bootu doomam maanaam feebaru gàll boobu du ko dal. boot dana waral maanaam nit ki boo bootee sa doom maanaam dana tax kii los bi travail ndax boo ko bootee nga gis mu def ni los bi def nii day travail los bi moo tax maanaam boot dafa am solo te boot bu ñu ko waxee bootu kanam taxul ñoom mais bootu ginnaaw maanaam jël seen doom teg ko seen digg ginnaaw rogante ko. foofu laa bëggoon a ñëw ak yow sax ndax gis nañ jamono yi xew genre kàggu lañ koy tuddee xaw ma loolu ci seen doom yooyu léeg-léeg sax góor ñi ñoo koy def bon ànd ak seen i soxna wala yooyu noonu. waaw da ngay gis mag ñi bëri na lu ñu daan def loo xam ne bu ko xale yi xamoon tey dañ leen ci roy waaye parfois nit ñi ñàkk xam wala complexe wala xeeb ki ñu doon mooy waral yu bëree bëri duñ ko nangoo def mais ku xamoon li nekk ci boot sa doom ci ginnaaw di nga fonk di ko boot tey di nga xam ne moo gën maanaam di ko bootee kanam maanaam boot sax bu ñu wax kanam ginnaaw moo tax mais loolu ñu jël di ko teg ci kanam maanaam ut kii loolu taxul ñuy wax boot daal waaye mais boot mooy nga jël sa doom teg ko ci ginnaaw roganti ko. mu mel ni loolu moo xewoon ci yi nga xamante ni bii moom mooy jamono ci ginnaaw waaye loolu yaakaar naa ne mi ngi dañ est-ce que dina yombaat sëñ Babacar pour andiwaat ko ci société bi vu que li ñu gis jamono yi comme niñ koy xamee rek lenn lu nekk dafay am moment mu ñëw jàll est-ce que dina yombaat d'après vous nga foog ne andiwaat ko ci société bi carrément. waaw loolu ku mel ni ñun. moo ko war a dekkilaat koo xam ne yàlla may na ko mu xam ci dara. ndax nit xam-xam. ilmu kulli shay'in afdalu min jahli xam lu mu mën doon moo gën réeree ko fi ne yi ñuy wax ni ay recueil la ay kii la maanaam moom la ñuy wax recette grammaire ci français yoo xam ne na mu ngi commencé tumuranke ba tax na kenn ku nekk ci ñun la nga xam ci loolu fexeel jàngale ko ba ñi nga xamul wala ñi ko doon sàggane wala ñi ko xeeboon maanaam jox ko valeur. waaw. am na solo bu baax a baax waxtaanee ko ba ñi nga xamante ni bi xamuñu ko woon damay wax ne toujours société bi du dañoo bañut déggal sax du question dañoo bañ mais dañoo xamut bu ñu leen fàttalikoo rek danañ daal di dellusiwaat bu baax a baax mu doon waxtaan bu am solo nga xam ne sëñ Babacar defoon na ko mu jëm ci wàllu mbootu ak lu nu mel ak boot sa doom
ak yu ni mel yooyu yëpp mu nekk yoo xamante ni bi dafay baax ci société bi ñu koy fàttalikuwaat ngir ñu mën a préserver ndaw ñi bu baax a baax beneen waxtaan sëñ Babacar ñu jeexalee ci mu jëm ci wàllu nerf sciatique mu nekk loo xam ne feebar la boo xam ne lu complexe la mi ngi dugg ci askan bi nag bu baax a baax ñi ngi koy seetlu bu baax a baax léegi dañ ko daan gis ci mag ñi mais dafa am ay ndaw sax yoo xamante ni bi léegi dañ koy am mu leen di sonal lool nag di changer seen façon doxalin nit ñi doxee pardon ak bon yu bari activité yu bari mu leen koy teree def tey bu ñuy wax sabab si tey nerf sciatique ndax dañ ciy boole forcément que ne lekk gi la wala façon dundin bi la wala carrément exactement. waaw xam nga am na ñoo xam ne manque yenn vitamine carence en vitamine dana leen jox loolu. soit mu tudd mu nekk nerf sciatique wala problème mu yàq. gis ñoo xam ne maanaam lekk boo xamante ne ni dafa am ay acide. am ay maanaam lekk bi riisul ba pare am na lekk mën na créer yenn feebar yi. ok waaye lu ci mën di am moom feebar la boo xam ne dafa commencé yaatu da ngay gis nit nga xam ko dara jotu ko nga toog ay at gis ko muy soox nga laaj ko mu ne la sciatique moo ma sonal wala hernie discale moo ma sonal. bu ko defee su leen dalee danañ dem ba mu déformer leen te fekk ne du accident bu ñu am wala daanuwuñu dammuñu mais sciatique bii moo koy def nga xam ne parfois mën na nekk sax ngelaw seytaane maanaam dugg leen su leen duggee jàpp leen commencement bi mën na nekk biir buy metti wala naq buy metti bu yàggee mu yéeg dem ci ndigli su demee ci ndigli nag bu ñu demee hôpital mën nañu xool di leen faj nerf sciatique fekk du moom wala ñu leen di faj hernie fekk du moom. ok waaw ok léeg-léeg daf ci laxasu ñu jàpp ne yëf yi moom la mais ndeke am na leneen loo xamante ni moom moo rax ci ginnaaw. waaw day bëri daal loo xam ne nit ki dana ko am di ko jàppee leneen te fekk ne maanaam lu ci ëpp mën naa nekk mbiru seytaane. waaw mën naa nekk mbiru seytaane bu ko defee su gàllankooree nit ki mën naa présenté wu comme genre kii sciatique. jàpp ay ndiggam dem ba déformé ko dem ba nga xam ne sax dootul mën a dox am na ñoo xam ne dem nañ ba fi mu ne métti bi da leen di jàpp ba guddi gi duñu mën a nalaw wala suñu doxee tuuti sonn. ok pour ki nga xam ne xaj na moom bëgg na xàmmee carrément comme li ngay wax ni xaj na jaxasoo na ci boppam bi ngelawu saytaane la wala sciatique la wala nangam tey bu doon dañuy jël si nerf sciatique ñu jël ko di koy définir ni muy manifesté woo ci jëmmi doomu aadama ak fan la ko mën a yegg lan ka ñu ciy wax exactement. waaw xam nga loo xam ne ni mën naa dem ba yàq sa ndigg dem ba nga xam ne li naan oto boo xam ne amul paralysme dem ba nga xam ne sa doxin mën naa dëng. wala dem ba xam ne bu dee góor la mën naa téye ba dootoo mën a sëy. am na mën na leen jàpp ba duñu mën a taxaw saw yi mën na taxaw lu yàgg duñu mën saw wala mu jàpp leen ba suñu toogee balaa ñoo jóg faaw dañ leen di may ndox ñu door a mën a jóg wala jàpp leen ba nga xam ne maanaam suñu tëddee guddi suñu bëggee wëlbatiku sax dañuy jóg toog ba pare door a wëlbatiku yooyu yëpp day am fekk ne maanaam sciatique da koy def te sciatique dafa am boo xam ne ni maanaam ngelaw lay dikkee nit ki waaw. am na solo bu baax a baax mu mel ni dafa nekk loo xam ne lu kii la am na yeneen tamit sëñ Babacar muy sonal askan bi lool ay yax yu métti wala ay oom yu métti wala tànk yu métti mu nekk loo xam ne tamit dafay dugg ci société bi buñ ko waxee xam naa bu ñu waxee wàllu sciatique du ñàkk ne ñu laalaale ko dañ daan gis comme li ma waxoon léegi ay mag la daan dal mais fi mu ne gis ay xale yoo xam ne tànk yu métti daf leen di sonal trop. xam nga loolu. day gis ñoo xamante ne loolu ñuy wax cancer des os mën naa dem ba dal leen te fekk ne mu ngi tàmbale ci siti ndax da ngay dégg ñu ne siti dina jàpp ay yax. léegi jàpp nit ki ay yaxam. maanaam nit ki xamul ne siti la mu koy faj ñu koy jox ay comprimé muy calme ay kii anti-inflammatoire fu méttee rek jox ko mu naan mu calme fekk moo ngi togg yax yi moo ngi dem ci yax yi di gën a dem na ba ci yax yi ok
léegi nag day àgg foo xam ne maanaam gis ko xamante ne ni day dem ba yaram bi loxo yi dem ba jeex ba nga xam ne boo xoolee da nga day mel amatul ay loxo mën na tàmbali ci benn loxo bi bu ko jàppee bu yàgg mu bàyyi loxo kii bu yàgg mu dem ba affaire bi loxo boobu ba mu tuuti mu jàpp beneen loxo bi su paree jàpp tànk yi ba keroog mu ko yóbbu àllaaxira te fekk ne maanaam siti da koy def waaw siti dana jàpp nit ki jàpp ay yaxam ba fënaxal ay yaxam moo tax bëri na